jéggal nu tooñ yépp sol nuy barke ngir Tuuba rànnaate jébbalo jébbalaat njaboot gi maam nangul nu njëbbal gi sol nuy ndam Sëriñ Tuuba ci yow la ni naane leeru barke yaay ki nu gëm duyal magaan yépp. maa ngi nii nag ak waa diwaanu Cité Senghor taxaw ak ki nga xamante ni moo di jëwriñ Habib Sougou ak Soxna Ndumbe ñoom tamit ñu fas yéene ñëw tamit waxtaan ak ñoom ci ñi nga xamante ni moo di wàccaayu Magal Touba 2018 fii ci kër Serigne Khadim Lo Gaydel du ma def rek di ko lu dul rek di ko nuyu te di ko ziar bu baax a baax jëwriñ maa ngi lay nuyu te di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatulah soxna si ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la ziar bu baax a baax di am mbégte ak sant yàlla it ci bis bu tedd bi nga ñu fekk si muy màggalu Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xamante ni yàlla defal nañu tawféex ñu ànd ko Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam ba tax nga ñëw fi teew ñu ngi lay fayaat nuyoo bu baax a baax di la ziaraat bu baax jërëjëf. naka ngeen dundee li nga xamante ni moo di wàccaayu màggal gi. waaw santaat Serigne Touba rek bu baax santaat Serigne Touba bu wér a wér cant goo xamante ni am na tàmbale waaye amul yamu ndax li ci jiital it di jaajëfal Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam ndax lu ñu xam ci màggal ak lu ñu am ci màggal ak lu ñu yëg ci màggal ci moom la ko Serigne Touba jaarale mu doon koo xamante ni moo nu laabiire ba nu xam dëgg-dëgg naka la ñuy màggale ndax amaana ay at ci ginnaaw doon nañ ñëw Touba rek riiru màggal bi ñu dégg ko tax ñuy ñëw Touba waaye nag sëriñ bi moo ñu gindi ci lan mooy màggal ak naka la ñuy màggale ba ñu ko sëriñ bi xamalee nag xamal ni ñu nii ngeen koy defee ndax ñun ñii ñëpp tey ngay gis mën nañ ni suñuy wayjur amuñu kër fii ci Touba waaye tey mel nañu ni suñuy wayjur am nañ fi ay kër ndax sëriñ Khadim Lo daggal nañu fi ay dal yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek am na ñoo xamante ni tey dinañ bawoo fu ne di ñëw di la dalsil ci bisub Serigne Touba bi te loolu nag jàmbaar amul ku ñu dimbali rek moo fi am Serigne Khadim Lo moo ñu dimbali ba tax ñu xam loolu nim ñu ko xamale nag mooy Serigne Touba dafa wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwee nag ma ci sant la yàlla sama borom waaye nag la ca Serigne Touba jiital mooy bernde dafa wax ni bu kenn am ginaar ba di ko xeeb waaye bu kenn am gileem ba di ci yéemu Serigne bi nag lim ñu njëkk a yeewee ci màggal mooy nee nañu saay bu ngeen màggalee ba ñëw bu ngeen jàmbul garab bi tooy na ngeen xam ni demoo leen woon sax màggali loolu la yare ak njabootam xamal ñu lool ci màggal moo tax nag bu màggal gi ñëwee duutuñu ak amuk bëgg duutuñu amuk jublu lu dul rek li nga xamante ni tey mooy mbégum sëriñ bi mooy ngërëmal sëriñ bi dinañ ci def luñ man dinañ ci def luñ manul ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ni boo defee loo man ma defal la loo mënul waaye saay boo demee ba defal ma loo mënul ma defal la lu la jomm te bisub màggal gii nag lu nu am moo nu ko may li sëñ Moussa Ka naan bu dul woon ak demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani kon nag loolu moo waral màggalu Serigne Touba gii yamali wuñ koog lenn ci kaw suuf yamali wuñ koog dara te lépp nag ñu ngi ciy santaat Serigne Khadim Lo Gaydel borom Touba Baxdaat ndax luñ ci xam ak luñ ci mën jëmmam moo tax ndax am na ñeneen ñuñ maaseel jamono bokk ak ñoom ay at tolloog ñoom ay at amaana am na neneen noo xamante ni jàppe nañ ni ko noonu mooy màggal gi waaye nag buñ demee bay màggale nii ñuy màggale mbaaxuk Serigne Khadim Lo la di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ta ànd ak wér. ba tey rek ci Serigne Khadim Lo Gaydel moomu laay des mi nga xamante ne yàgg nga ak moom yàgg nga ci diwaan bi naka nga gisee liggéeyu Serigne bi ci wàllum ci biir société bi ci diggante moom ak li nga xamante ne moo di jeunesse bi ndax seetlu nañ kat ci biir kër gi jeunesse bi dong moo fa fees te jeunesse nag moom la ab société soxla naka nga gisee taxawaayam ci biir jeunesse bi. waaw jërëjëf loolu it dinañ sawar pour tontu ci ndax Serigne Khadim Lo day kenn ci gars yi Serigne Touba yi ndax koo xamante ni boo ko Serigne Touba di tudd boobu Serigne bi ganeegul jamono ci saayir Serigne Touba di tudd tëram foofu ca gànnaar ak nam ko doon waxee Serigne Motlo Issa ba Serigne bi ganee jamono it ñu xam ni mooy ki Cheikh Ahmadou Bamba doon tudd mooy ki Serigne Touba waajal waaye nag li tax moom mënul dox ci lu dul ndaw ñi doomi Serigne Touba ji ñu naan Serigne Saliou Mbacké moom la fekkanteel jamono te Serigne Saliou ku ne xam na ni moo waxoon nañ ma jox ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daa def ca mag ña daan ni waaye mérito wu ma ko sax waaye ma barkeeloo ko barkeelu Serigne Saliou googu nag la Serigne Saliou defaat ci jëmmi Serigne Khadim Lo ji ndax Serigne Khadim Lo ku ko xam ni yëngoom dalam léppam Serigne Saliou Mbacké la Serigne Saliou demoon na ba ni ko sa maam ja fa mu yemoon ak sama baay ba bëgg naa man ak yow ñu weesu ko Serigne Khadim Lo doon na koo xamante ni lépp loo xamante ni rek ab
taalibe mi ngi koy toppe ab sëriñ ngërëm ab taalibe mi ngi koy am ci ab sëriñam sëriñ Xaadim Lo am na ko ci jëmmi sëriñ Saaliw ji sëriñ Saaliw nag dafa summeeku ci jëmmam moo tax nag ab liggéeyam mënul jëm ci kenn lu dul ndaw ñi mënu koo doxal fenn it fudul ci ndaw ñi loolee waral sëriñ Xaadim Lo maanaam ku muy rahmatan lil alamin la woote muy yërmande sëriñ Xaadim Lo yërmandey jamono la maanaam jant la bu fenk boo xamante ni dafa ñëw ci jamono ngir dimbali jaam yi ndax ki nga xamante ni moom lañ ko tudde muy Serigne Touba te Serigne Touba di léppam Serigne Touba ba muy ñëw ci jamono ngir dimbali jaam yi rek moo ko taxoon a jóg Serigne bi it ba mu ñëwee ci loolu la nekkaat ci loolu la ñuy gindiwaat ndax ñun ñii ba ñuy tàbbi ci ay loxoom amaana suñuy at néewoon na ndax ay juróom-ñaari at lañ amoon néew kàttan lool buñ mësaa ñëw fi moom buñ dajalee suñuy addiya lu mu bari benn bi yëpp téeméer lay doon te téeméer boobu day mel ni ay millions ndax ñun boobu bala ñu koo dajale lu ne la ñuy daj ay juróom fukki dërëm la ñuy dajale ba mu doon lim boobu ñu dem jébbal ko waaye nag li ci gën a yéeme ci jamono boobu la ñu daa wax ni Serigne Touba ma booleeg yéen ma war a ànd ak yéen liggéeyal ko ci jamono boobu it la ñuy wax ni Serigne Touba xamal na ma ci seen jëmm yi di ngeen dem ba jamono duutoo leen taxaw fenn fu gàcce am te du ngeen ko faj jamono yooyu it la ñuy wax ni ñaan naa sëñ Touba seeni mbir Serigne Touba nangul na ma ko dox àgg ca képp ca des kon loolee nag bu ñu demee tey ba toll foofu nga xamante ni màggal gi bu ñëwee ñun ñi doon joxe ay téeméer ak i 1000 francs ñooy dem ba nga xamante ni dañuy yeew ay xabbun yu baax ay nag yu murite di sunu dal bii tey kenn du ci def dërëmu xorom lépp ñun ñoo koy defal sunu bopp te képp ku fi ñëwit di nga bég di nga ànd ak mbégte te loolee lépp nag ci yarub Serigne Khadim Lo Gaydel lañ ko amee ci barkeb Serigne Khadim Lo Gaydel lañ ko amee ci ñaanuk Serigne Khadim Lo Gaydel lañ ko amee ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ndax Serigne Touba dafa wax ni sama tey gu ne gàcceel na sama démb kon nag Serigne bi buñ la waxee fi ñu tàmbalee ak moom ak tey fii nga xamante ni toll nañ fa ak lim ñu joxoñ ndax Serigne bi lim ñu wax te gisaguñ ko li ñu gën a gëm li nga xamante ni teg nañ suñu bët te it am na lum ñu junj ci liggéeyub Serigne Touba bi loo xamante ni dox àgg ca rek ka ci des barki Seexul Xaddim di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. amin waaye nga dikk ak ñun rek bala ñoo daaneel rek li nga xamante ni moo di ak yow nga dikk ak ñun ci li nga xamante moo di relation bi Serigne Khadim Lo am ak waa Xidmatul Xadim. waa jërëjëf soxna si loolu it ñu ngi ciy dellu di amaan mbégte ndax Serigne bi moom relation bi nga xamante ni am na ko daara ji. loolu lu rëy la ndax ñun lenn rek doonul lu ñuy soññ mooy lu dul bëgg gi sëriñ bi bëgg sunu jëmm yi ba ñu xam ni maanaam sëriñ bi am na fu mu ñu teg jamono bu ci nekk rek loolu bokk na ci ñun li ñuy dimbali loolu bokk na ci li ñuy dooleel saay bu ñu ñëwee ci kanamam lim ñuy njëkk a wax mooy yéen ñii de laa def nawle ci liggéeyub Serigne Touba bi ak ku toll ni Serigne Khadim Lo ci yoonu Murit ak ku toll ni Serigne Khadim Lo ci kër Serigne Touba. kon ñun ñii nga xamante ni néew nañ kattan te dooni ndaw sëriñ bi dañu wax jamono bu ci nekk yéen ñii laa def ay nawle ci liggéeyub Serigne Touba bi te it wax ñu ni dinaa leen boot dinaa leen uuf dinaa leen wogganti te ku leen nar a dog ma dog ko. kon loolu nag bu fekkee ni sëriñ bi jël na engagement boobu ci ñun taxawaay bi nga xamante ni it la ab sëriñ war a taxawoo ab taalibe bi jamono bu ne ci loolu la sax ñaanam moo jiitu ci ñun ci waxtu wu ne. ndax li Serigne Moussa Ka naan Bamba danoo yar ba nu xamub yar te teguñuy yar maa sant Bamba foo fekk waayam day gëni baayam gëni nijaayam sanga di Bamba waaye loolu la jëmmi Serigne Khadim Lo ji def ci sunuy jëmm barke Cheikh Ahmadul Khadim Serigne bi duñu woo dinu wax nangam wala nangam waaye fa mu toog lay toog di def li muy def ci ñun ñu koy gis ci sunuy jëmm barke Cheikhul Khadim ay ndaw lañ nag waaye fi mu toll bari na loo xamante ni jomm nañ ko am na loo xam ne seexlu nañ ko am na foo xamante ni xalaatuñ faa teg sunu tànk te loolu wekk gi ñu wekk jëmmi Serigne Khadim Lo ji ak dimbali gi ñu dimbali rek moo tax maanaam tawféex googu ñu am ko ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax. jërëjëf jëwriñ Habib Sougou kàddu yi leer na rafet na waaye ba tey rek damay geesu wax ak ki nga xamante ni si moo di soxna Ndumbe ginnaaw ba bu ñu nee préparation màggal soxna yi tamit ci lañ bokk ndax ñoom ñooy féete ci wàllum marché yi dem nduggi ñëw tamit féete ci nga xamante ni moo di ci wàllum waañ wi soxna Ndumbe maa ngi lay nuyu te di la ziar. waaw ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax di ñaanalaat sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér di am tamit mbégte ci li nga xam ne moom ngeen di def nii di santaat ki nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleel muy jëwriñ Habibullah soxna yi nga xam ne tamit ñoo tàbbiwaat ci boobu liggéey doon soxna yoo xam ni yu neex a àndal lañu tamit booba ak léegi liggéey bi ñoo ngi ciy taxawaay bu rafet taxawaay boo xam ne ku ko gis ku nekk rek rafetlu na ko
ñu def nag lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp ci màggal gi ndax sëriñ bi maanaam luñ ko defal lu nekk rek ñun doyul ci suñu jëmm ndax sëriñ bi li mu def ci ñun moo ëpp loolu daal ndax sëriñ Xaadim Lo Gaydel ku ñu gisoon démb boo ñu gisee tey nga xam ne sëriñ bi def na ci ñun lu rëy ndax amuñu woon dara waaye léegi ñoo ngi nabi di góorgóorlu ba fu ñu romb fu nekk rek dinañ xam ne ñun am na lu ñu def ci ñun loolu sëriñ bi moo ko def ci ñun màggal niñ ko daan taxawee at mu jot at mu ñëwaat rek day gën a màgg loolu barki sëriñ Bamba te loolu sëriñ bi moo ko def ci ñun soxna yi daal ànd bi rafet na lool lu ñu am ak lu ñu amul yëpp indi nañ ko ci màggal gi ñoom daal dañuy joxe rek ba koroog bis bi di demaat di ñibbiwaat Thiès amuñu maanaam lenn lu ñuy denc màggal gi mooy suñu lépp ñun daal na sëriñ bi di bëgg rek ñuy làmb di ko daj te sëriñ bi defal nañu xéewal googu ñoo ngi ciy santaat bu baax a baax a baax a baax ki ñu àndal tamit te sëriñ bi dénkaat ñu ko mu doon ku neex a àndal muy jëwriñ Abibulaa ndax am na nu mu doon demee mu koy ànd ak ñun kon du egsi fii te terewul li sëriñ bi bëgg dina ko defal waaye moo ñu dimbali moo ñu tette ci boobu liggéey man mi nga xam ne maa féete ci wàllu soxna yi di doon seen jëwriñ saa su nekk rek moo ngi ma ciy soññ saa su nekk tamit moo ngi may xamal maanaam fi mu ma teg daal moom ñooruwuma te lépp loo xam ne rek jëwriñ ñoo fa wàllum jëwriñ fa la sa jëwriñ bu góor teg yaa nga fa moom moo ngi koy doxal ak man du def loo xam ne woowuma ci ne nangam ak nangam te moom lu mu wax ak lu muy bëgg a def rek ñun ànd nañ ci moom ñun amuñu problème boobu ñun gisuñu sëriñ bi waaye ñun Cité Senghor moo fa doon suñu sëriñ Xaadim Lo Gaydel moo ko def ci jëmmam ji ñoo ngi santaat sëriñ bi di ko ñaanal tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér Siré Khoudia Koumba Gaydel mi nga Siré Khoudia Koumba Gaydel yàlla na fi yàgg lool te wér tey mën nañ xam ni tey la veyu màggal gi mën nañ xam tey plat bi lan la waaw mën ngeen kaa xam de moom ndax soxna yi moom dugg nañ ba mu baax waañ ba dara manqué wu fa dañuy togg mbaxal daal di togg yaasa yàpp moom la ñu programmé daal bu guddee ñu togg suñuy kuskusu yàpp ñun daal namuñu dara daal ci màggal gi fas yéene ñoo def lépp ba mu baax comme ni ko jëwriñu bëggee rek ba kuñ ci taajal rek maanaam duñu am benn lu ñuy rus. ay ca mi nga sëriñ daanaka amagum naa ñaari plat yaasa ginaar ak yaasa yàpp kon nag du ma def lu dul rek daal leen di bàyyi ngeen di wéyali li nga xamante ni moo di wàllum organisation bi ñu daal di ànd ak waa Gaydel TV fas yéene demaat ci yeneen i xayma ñu fas yéene waxtaan lépp rek ci màggalu 18 safar gi jërë ngeen jëf